jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel Rewmi Buzz 221 tey dañoo doxantu ñëw ci ki nga xam ne moo nekk suñu yaay suñu xarit coow li nag bëri na si suñu papa Mangone Fall foofee ci diwaanu waa Thiaroye suñu yaay ne xaar leen ma am lu mu leen wax ndax maa ki nga xam ne moom la ñuy coowal fu mu ne nii ñoo bokk ndey ak baay muy suñu yaay soxna Soda Fall yaay Soda ma bàyyi la nga nuyoo su ko defee ñu tàmbali suñuy waxtaan ndax fu mu ne nii coow li moom bëri na xel lépp a nga Thiaroye macha allah. bisimilah. asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu. maa ngi nuyu Sénégal ñëpp. di leen jéggalu tamit. di jéggalu ci coow li fi jàll. di nuyu kilifa diine yi fi ne. di nuyu sëñ Muntaxa. sëñ Mbay Si Mansour. di nuyu waa Laayeen axlu Laayeen. ba Cenaba. ba Njaasaan bàyyiwuma kenn ba suñu mbokk tukulóor yi bàyyiwuma kenn ñëpp maa ngi leen di nuyu. di leen jéggalu nag. ndax mbokk ndey koy jur. dëgg la. te bu amee loo xam ne dafa daw. dal ci say mbokk. say mbokk nekk fi di dund. ci Sénégal. ñu bëgg la tuumaal. bëgg la dëkkal ci néeg boo xam ne dëkkoo fa. ah day jaadu say mbokk génn leeral. ndax mbay ku ko gënul ci Sénégal fii gënu la. moom mooy borom Sénégal tey jii buñ doon jaay réew mi. mbay bu tukkee dañ koy xaar ba mu ñëw. kenn ëppalewu ko fi. ci suuf. kenn ëppalewu ko fii ci juddu bu rafet. maanaam 33 dammeen yooyu ngay dégg. ci Kajoor ak Bawal. ay maamu mbay lañ. Père Mangone Fall mii. Yelli Manel Fall mii. mooy maama. yëkkati photo ma xool. moom lañ tuddee stade Yelli Manel Fall bu Diourbel. kon xam nga mbay ku mu gënul Sénégal gënoo ko. dëgg la mais olof day wax ni. géwél bu géer bu yàqu. moo raw géwél. doonte géwél kenn gënu leen. gis nga ñun suñu famille duñu ku ci juddu géwél moo lay nàmpal. dëgg la gis nga association bi mooy association kër Maysa Tend Joor Fall. yëkkatil ma xool photo bi tuuti association kër Maysa Tend Joor. ok Maysa Tend Joor moo jur Ngoone Latiir Fall. Ngoone Latiir moo jur Lat Joor Ngoone Latiir ñu ngeen di dégg. te mooy maami mbay kon ku ni mbay géwél la waxoo dëgg da ngay wax lu la neex. mais xaaral Père Mangone surtout Lat Joor bokk Lat Joor la la sukaabe Ngoone Jéey damel Amari Ngoone Ndeela pourtant moom émission yi mu daan def gis-gis da daan wax boppam chaque jour. c'est que xuloo moo ñëw rek. réeroo am na de réeroo am na de. ñu ne Père Pa fay la bokk. Père fii la bokk. donte yëpp fépp benn la mais dañuy. Père a ngi nii. Yelli Manel Fall mii moo dalaloon sëñ Touba Njaareem. sëñ Touba yegsee. tubaab yi moom lañ njëkk a wax ne ko dañ lay indil gan te boobu xamul gan la ndekete Serigne Touba la. Serigne Touba la néeg bi sëñ Touba njëkk a fanaan. Yelli Manel Fall mii moo ko jox sa Diourbel. loolu am na solo. quartier kër Yelli. ñëpp dégg nañ ko Diourbel. koo ni kër Yelli da lay yóbbu ba ci quartier ba. kon su ma duggee. Père Mangone buur la père et mère. dëkk Saalum ak Bawal paa boobu dëkk Thiaroye tooñ nañu lool ndax fi mu dëkkal Père Mangone dafa mer rek. xaste ñëw. booy xuloon nit ki xuloo leen mais bu ko xas. waaw bul wax ci juddam. bul wax ci juddoom. waxal li nga ko xamal xëy na ci lu ñaaw. ndax loolu muy wax noonu. yàmbaa gi. man ak père ñoo bokk ndey ak baay. waaw sineebar bi. du ma ko ragal sineebar bi. man du ma ko ragal ginnaawam. maanaam di ko camoufler loo xam ni. amul te fekk lu am la. ndax kenn ku ne di nga wéet ak sa bàmmeel. loolu ñu koy waxal noonu lu am la sineebar boobu ndax sineebar boobu moo ko yóbbee état bi muy nekk nii normal du état normal am. kon li muy wax moom teyu ko. sineebar bi la bi moo koy wax loo. moo koy wax loo. mbay wàllu yaayam. mi ngi dëkk Saalum. wàllu baayam mi ngi dëkk Bawal. papaam mi ngi tudd Cheikh Fall yaayam mi ngi tudd Ngone Fall. xam nga yéen a ngi koy wax Père Mangone tuddul Père Mangone. Père Mbay Ngone yaayam moo tudd Ngone ñu dàkkantal ko ci turu yaayam. comme Saalum ni ñuy def mi ngi mel ni yow mii nga tudd tey Omar sa yaay tudd Fatou. yokk ci Fatou wala Omar sa yaay tudd Yacine. ñu ne Omar Yacine. tuddul Père Mangone de. loolu yàgg na Saalum. Père Mbay Ngone la tudd. Père Mbay Ngone Fall moo nekk ci kayitam. mu nekk koo xam ne nag benn chance la am ci àdduna. xëy na loolu sax moo ko sàmm. ba fii mu toll nii ba tey jii. waa Thiaroye tey jii bu ñu jógoon. bëgg dal ci kawam. wala bëgg ko faagaagal du yomb. ndax benn chance la am ci àdduna mooy am na ngërëmu ndeyam am na ngërëmu baayam.
tarbiyu na ay mbokkam. tarbiyu non yegg ma foofu sax tarbiyu na ndeyam ak baayam. waaw parce que baayam sama papa la. dafa naqari woon deret ba kër ga maanaam soxna yi ñëpp dañ dawoon ndax naqari deretam. mbay moo desoon ci kër ga di toppatoo baayam. ba baayam ci kawam la nelawee. baayam gërëm ko ba nelaw ci ay tànkam. noonu baayam nelawee ci ay tànkam noonu la yaayam nelawee ci ay tànkam. noonu la yoree yaayam ba yaayam génn àdduna ci kawam. mbay man nii la may première njëkk ci soxnaam. soxnaam soosu. moom paa boobu soode googu muy wax ni mbay soode dafa rëcc ndax doon nañ ko soode fii Caaroy effectivement am na soxnaam moo ko doon soode ndax dëwlin la jënd dem ci boutique ba tellement mbay jikkoon bii mu yor nii ma koy jéggalu waa Caaroy ndax loo may si say noon di jikko boo si mayee say noon di nga ci may say soppe doonte ñoom bëggoon nañ la mais dinañ dem ba bañ la ndax sa jikko jikko dina soppaliku jaan matt borom jikkoog borom pax jabaram jooju dem jël dëwlin tàngal ko ba mu sens ñëw fekk mbay fi mu tëdd ñu sotti ko mais bi mu koy sotti dafa fekk doom ji mi ngi tëdd si wetu papa ji dëwlin ji yëpp si doom ji la dem tuuti moo laal mbay amu ci benn séquelle loolu yëpp si liggéeyu ndeyam la xëy na ak ngërëm waajuram moo ko may loolu mais li mu war a bàyyi moom muy moom it mbay na bàyyi xuloo ak xaste waaw ndax xuloo ak xaste fekk bàyyee goo ko dañ lay wax lu ñaaw dinañ la tooñaale say mbokk dëkkal say mbokk fu ñu dëkkul ndax mi ngi nii association Kër Maysa Tendu Joor fi la bokk te ñu ngi ko naan géwél la te du géwél te lépp xasteem ak làmmiñ bu ñaaw ak wax yu ñaaw moo ko yóbbee loolu kon père du géwél père géer bu set wecc la donte géwél ak géer yëpp benn la waaye amul mbokk géwél moom amul mbokk géwél déedéet si 33 maamam yëpp nga xam ne dammel teeñ lañ kenn musu see doon géwél wala jaam musul am ñoom ñaa daan jàpp jaan yi kay kon père su ma la déggee bu baax moom Saalum ak Bawol la bokk kon dammel la teeñ la ñaan fi la bokk sax bokk fa laay foofu dañ ko sosare pour bëgg lu ko naqari foofu leer te nag maa ngi defiyee paa boobu lépp lu mu xamal mbay si famille am moom paa bi na génn wax ko bu génnul wax ko dinaa dem ak paa bi ci yoon ndax du tuumaal famille mbay da leen dëkkal foo xam ne dëkkuñu fa wala mu leen di wax géwél wala mu bëgg leen a tam dëmm te dara amu si lépp ndax xuloo ak wala làmmiñ mu ñaaw nañ yem si seen cadre xuloo affaire làmb mais paa bi bu génnaatee du tudd famille mbay maa ngi moom dinañ dem ci yoon loolu tamit na leer loolu leer na mais yaay Père Mangone sa frère la coow yenn saay bu jubee doo xam fu muy jeexee donte ñoo bokk Sénégal waxi ñaaw yi amul solo nañ bàyyi waxi ñaaw est-ce que li muy def aussi souvent moo ko tey wala teyu ko foofu laay jëm parce que day mer yenn saay ñenn ñi ñëpp xam nañu Père Mangone ku baax la mais day jékki-jékki rek mer gis nga tontu bi tontu Issa Pouye moo indi lii gis nga man tey jii lii bu fekkoon ni sama borom kër la wala mu nekk sama doom wala kenn du ma ko nëbbal man sam papa danaan jël doomam yi mu jur porte leen plainte ñu tëj leen ñun xamuñu tooñ xamuñu injustice te entourage am parce que mbay li muy def la tayul si ne affaire boobu mooy yëg ci bopp bi nañ ko comprendre loolu waaw loolu d'accord naa mère nañ ko comprendre ñu topp question boobu noonu comme li nga wax rek vie privée jàmbur la mais tey ñi leen ànd ak père démb ànd ak tey père xëy toog ci internet bi donte père am na lu mu wax ci wàllu làmb ndax jaroon na ñu attaqué ko tamit dugg ci vie am wax ko démbam est-ce que yooyu tamit donte père nee nañ moo ko njëkkee ci Issa Pouye moo njëkkee est-ce que jaroon na ko tamit man maa ngi jéggalu famille Issa Pouye bu baax dégg naa lépp waaw histoire doomam yooyu tamit ndaw soosu génn loolu c'est effectivement waaw parce que am na ko génn démb di attaqué Père Mangone di wax ci wàllu doomam man comme man maay première njëkkeem doomam yëpp yu si bëri maa leen uuf tudd leen jabaram yi yu si bëri man maay seen njëkkee man xale yooyu xam naa leen dem naa ba seeti leen ay doomu paa bi lañ waaw ñu ngi Caaroy ku dem gis leen xool leen xam ni moo leen jur parce que deret du réer li may wax lépp sinébar boobu mooy base bi moo yàq boppam moo yàq àddunaam ndeysaan ba li muy def lu bëri nee naa buñ ko jàppee nañ ko jéggal waa Caaroy te yàlla tax ndax te xool ci man nii te jàmbaar la nag waaw te jàmbaar la gis nga kër googu moo ko tabax de waaw ci kër googu laa bëgg a ñëw waaw kër gi rafet na lool moom nag ñaari ndaw yu génne def vidéo naan ko boo génnaatee ñu daane sa kër gi tooñ nag baaxul mënuñu ko daanee xam nga lu tax kër gi rafet na de xam nga lu tax ñeneen ñi sax nee nañ kër gam tabax Caaroy moo tax ñeneen ñi di siisu ay xaritam mbay am na lu ëpp loolu ok mbay Sénégal mbay kër googu Famara Diédhiou
international Football la woon. jox na ko si 10 millions yóbbu na ko Màkka pour ne ko yeggalil sa kër gi ak yeneen i nit ndeysaan père dafa am ay nit ñu baax ndax nit ku baax la dafa bokk fu baax père link kese la. di link la di wax lu baax di wax lu rafet mais léeg-léeg bu jëlee loolu dootul day tàggoog sogam maanaam daal bu jàddee gos yenn saa yi waaw day wax leneen waaw ndax dama bëgg ñu rafetal ko rek te loolu man preuve laa si am yu leer ni da koy def de garaawul nañ waaw ko waaw comme père suñu bàyyi la waaw bëgguñ dugg foofu noonu mais yaa ngi wax léegi lu am solo maanaam kër gam tabax caaro yi rafet na te père liggéeykat la kër gi sax biti bi pour bañ cat moo tax biti bi eggaliwu ko karalewu ko mais biir kër gi bu ngeen fa duggoon waaw ngeen xam père mooy kan loo xalaat ñu ngi ci biir kër gi waa léegi xarit démbam yooyu toog naan ko da ngaa commencé yor dara léegi moo tax nga commencé fuuy c'est que Sénégal moo mel noonu non nee naa la wax gis nga Sénégal moo mel noonu buñ la daan gis démb ngay dugg ci car rapide yi wala ngay lang ci oto yi bés boo duggee 4x4 yor sa 4x4 yor say oto yi rafet jalousie yi day ñëw bëgguñ ko ku dem de waaw loolu moom Sénégal moom jalousie day ñëw te père moom ngeen di gis li xale yi naan bii du yooyu père pànk la da koy defanteeg ñoom foofu waaw parce que du ragal de lim xëy suba am évolution boobu ñu si bëri loolu moo leen kii xaw a déranger mais lépp rek yàlla nañ bàyyi lépp mu sedd ñun famille Mbaye Ngoné ñu ngi leen di jéggalu mais ñoom tamit nañ ñu jéggalu parce que tooñ nañ ñu ndax fi ñu dëkkal Mbay dëkku fa Mbay kër may sa tend joor la bokk kër may sa tend joor ak si Saalum buur Saalum Biram Jéema Ñaxane mooy maama kon de sama mbokk la waaw Lat Kayre may jokkal mooy jur yaayam déet kon sama mbokk la waaw père mooy Sénégal père te bu dee foofu pourtant gis dañu fàtte émission yi daan la wax boppam moom mooy kan waaw gis-gis suñu yaroo ak juddoom ku xam boppam la nañ defaat vaar dem ci émission yi mu daan def gis-gis bu daan tagg boppam li muy wax nañ ko tagg foofu mais buñ ko tagg ci ay géwél wala jaam père du géwél du jaam amul mbokk jaam amul mbokk géwél xasta nag bu ñëwee nga mer mën ngaa wax lu nekk mais bu ñu dugg ci famille am maa ngi leen koy ñaan yéen waa Thiaroye di leen jéggalu bu wér man sëram laa maa ngi leen di jéggalu waaw ndax bu coow la amee oo ngeen père aussi waxoon na ko mu bàyyi lépp mu sedd non ñun père dañ koo yàgg di woo di wax ak moom ba léegi ñun waxatuñoo moom lu jëm ci loolu mbaaru père daa bokk ci pas yi nga xam ne dañuy waaw déedéet ñun léegi parce que dépassé ne fu ñu koy waxateeg dara ndax ñëpp gisal nañ seen bopp père bu doon wax moo koy tax a changé na bu yàgg man ku ma gën a bëgg père amul dëgg la waaye problème bu mës a am ci àdduna man lay gis looloo tax tey jii gisul kenn man la gis man maay taxaw antenne baa ngi noonu nag xam naa bu ko neexee dina génn jéem a tontu wala mu jéem a xas wala mu jéem mais je m'en fous man l'essentiel man damay wax te yàlla rek tax waa Thiaroye ñu ngi leen di jéggalu waaye ñoom it buñ ñu tooñaat waaw buñ dugg seen fan ndax père fi mu bokk dafa rëy sëñ Mahfous Mbacke mi doon def cant yi bërki démb Jurbel rek jarbaatu père la te kooku bu génnee ànd ak ñoom war a génneel dañuy bañ fii guerre am fi parce que affaire dëkk boo gis mu tas ci monde bi problème ethnie la dëgg la waasoo ko waasoo te loolu du am sax ndax Sénégal dëkk jàmm la waaw kon nag nañu rafetal wax ji bu ñu duggee ci affaire waasoo affaire yooyu problème mën na am Sénégal ndax père du géwél gor bu set wey ci la xëy na nag jikkoom ji peut-être li ko yóbbee mooy loolu rek loolu muy def mais père ana ay doomu père ay doomu père peut-être ay jikkooy père xëy na ñu si bëri looloo tax ñoom duñu génn ok dañuy am lu leen naqari toog seen coin dañ xam nga leen kenn bëggul ñu toog di wax sa papa parce que gis naa benn soxna def sorti ne moom ay doom yu baax la am effectivement ku am doom yu baax sa papa moom yar na kon yar na la effectivement mais di nga toog ñuy wax sa papa yenn yi da ngay russe sax génn ne yaa ngi kii man doomam laa dëgg la am na ay doom yu jàng ba nekk université ñuy nekk seeni bureau ñuy nekk ñii di sëy seeni kër am seeni goroog yëpp buñ déggee ñu naan leen seen papa géwél la wala fële la juddoo wala faa te dara amu ci du leen neex loo gis da nga koy xool ci sa bopp macha allah loolu am na solo mère li nga doon leeral am na solo waaye fi ñu tëjee mooy mu mel ni père ku ko wax waaw 13h mu gën tontu la xam nga nit di nga tooñ dinañ la tooñ nga mujj yow tooñaar bi ndax fayu waay gis nga kuy tooñ du noppalu mais kuy fayu aussi doo noppalu àdduna fii dara gënu fi jàmm dara gënu fee neex jàmm xoolal ni ma fekkee tey ma toog nekk sama jàmm nekk boo ma fekkoon may xuloo xeex est-ce que dinañ tala def émission dëgg la jàmm lu dul jàmm surtout comme moom ñoom waa Thiaroye ñoo dëkk sax nag
dafa yàgg sax nag ba muy xale ba tey waay ñëw fekk si ay mbokkam Caaroy comme li ma la wax man sama papa dafa amoon kër Caaroy jël kër googu may ko sëram sama bàjjen mu dëkk fa ak famille am mbay nekk fa ak ñoom ba mbay am kuy jaay kër foofu Caaroy muy kër gi mu dëkk ñu jënd ko parce que dafa nangoo liggéey nag nangoo ñafe jàmbaar la def di xarmat di def ay métier ay maçon dem ba yàlla wërsëgal ko am kuy jaay foofu këram mu dem jënd ko yàlla dugal ko si nit ñu baax ñi mu dem ba transformer këram def ko nii mu ko def am na yeneen i bien yoo xam ne nit ñi xamuñu ko te ñu ngi toog ne parce que moom nee na liggéeykat la waaw jàmbaar la liggéeykat la kon nañu yem si cadre làmb moom tamit waru leen woon tooñ ñoom it ñun ñu ngi leen di jéggalu ñun famille Mbaye loolu rek laa si amoon macha allah may wax maa ngi jégalu yëpp solo lool ñu ngi lay ziar bu baax a baax di ñaan jàmm xam naa temps amul waa voilà jërëjëf kontaan naa tamit trop si yow macha allah déplacement beeg yëpp amul benn problème